mbokk yi pour nga abonné ci chaîne bi yomb na bouton bii ngay bës fi ñu bind s'abonner mu indi la train nga bës ci kaw su ko defee lu ñu dugal rek ngeen mën cee jot jërë ngeen jëf. waaw koy jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy topp ci suñ internet bi Suñu Yëf TV seen mbokk seen xarit Pape Ndiaye Dara bi leen ci dalal SMN ñoo ngi nuyu bu baax a baax sëñ Mame Mor Dieng mi ci kër gi Garas Sey DJ Pape Diouf Dame Ndiaye yéen ñëpp ñoo leen nuyu waaw di leen wax ne ñoo ngi am mbégte di jàkkaarloog SMN moom nag mu wax ñu ci discours président bi nga xam si am na ay dogal yu wanal léegi nii yoo xam ne si jël na ko ci wàllum couvre-feu yeeg wàllum lépp loo xam si jëloon na ko kon ñu ànd ak SMN kon SMN ñoo leen nuyu. waa Pape Dara maa ngi lay nuyu di la bëggee di la ziar tey bëggee waa groupe Suñu Yëf TV yëpp di kontaan ci àndaat ak yéen ci comme ni ngeen ñu ko daan faral a defee incha allah fas yéene tontu question yi nga xam si ni yaa ñu koy laaj mu concerné discours président Macky Sall. waaw foofu mooy SMN daloon nañ ko fi yaakaar naa ci ay temps yaakaar naa du ngeen ko fàtte ci wàllum corona bi tey ji nañu dalalaat ko ci discours président bi tey SMN lan nga ci mën a wax ci discours président bu tey bi lan nga ci mën a lan nga ak jàngat ba nga ci seetlu ak loo xam ne si doon nga ko ci xaar te aw fi. waaw Pape Dara wax nga dëgg mosoon nañu ma dalal ci Suñu Yëf TV tey nag ñuy wax ci anam bi nga xam si ni moom la président de la république ñëwee ci discours à la nation bi bari na luñ doon ci xaar luñ gisul bari na tamit luñ fi foogul woon ak loo xamante ni daal doon nañ ko xaar tamit gis nañ ko bi ci njëkk muy wàllum couvre-feu bi nga xam ni dañ koo jëloon muy tàmbali 20 heures di jeex 6 heures du matin ak weeru koor wi ak naata la bëgg di def ak ñi nga xam si tamit dañoo liggéey fu sori war di dellu ci ñibbi bërëb boo xam si day xaw a sori ñooñu doon na métteeg ñoom bu demee war a jëndee ndox ak yooyu kon buñ ko yóbboo ba 21 heures dina arrangé ñoo xam ne ñu baree bari ci côté boobu loolu tamit mesure la boo xam si ni am na solo trop ci liñ jël ñu koy rafetlu ginnaaw loolu tamit mu jël ay dispositif ci marché luuma yi nag préparé wu woon ni yaakaaru woon ni dina koo tijji waaye tijji na ko ci bi ginnaaw bi mu waxee ni marché luuma bu nekk ci département booba sañu ko kenn sañul génn département bi di dem ci beneen département ngir amal fa marché luuma maanaam mooy marché hebdomadaire marché yi am par bés ñu koy am ci lu ci raw ci ëpp ci dëkk yi nga xam te ni ñoo féete ci côté village yi loolu nag mu xaw ma andil am tiitaange muy marché luuma bi ñaanuñu ko yàlla waaye tamit li nga xam te ni mooy virus ni muy contaminé ni mu gaawee ñun ñëpp dégg nañ ko su fekkente si ni ñaanuma ko yàlla tey jii kenn comme si ni jóge na ci biir ville bi andi na ko fa su ko yóbboo rek ba jox ko comme si ni ci village la dëkk su boobaa mën na jógee jéyi ndax village yi wax dëgg yàlla atum ñu feebar bu toll nii ci côté boobu daal su ma ñëwoon moom marché luuma yi ñu tëj ko ba si kanam waaye nag comme gis nañ ni def na loolu xëy na dinañ si jël ay matuwaay yi war ba nga xamante ni feebar bi du law kon bu ko defee dañuy jaar ci yeneen point yi indiwaat suñu jàngat. waaw su ma continuer Pape Dara ci côté école bi déjà rek ñu ngi doon dégg rumeur yi ñu naan la 2 la ñuy commencé loolu waxoon nañ ko ministre bi annoncé woon na ko pour ñi nga xam si ni ñooy def classe d'examen xam nga pour sauver une année d'abord il faut que nga sauver classe yi nga xam si ni ñoo war def classe d'examen ndax classe yooyu noonu le fait que ñoom seen année validé wu rek yeneen ñi moom waxaale ma leen donc moo tax ñu ni classe d'examen yi le 2 juin dañ démarrer ak dispositif yu mat sëkk ginnaaw loolu yeneen ñi nga xam si ni defuñu classe d'examen ñoom dañuy xaar su ko defee ñu def progressivement si ñoom njàng ba keroog ñuy mën a ñëwaat ak ni ñu xoolaale ni feebar bi di yokkoo ci réew mi su fekkee ni dafa wàññeeku bu baax a baax nag su boobaa dinañ def ndànk-ndànk ba élèves yi nga xam si ni defuñu classe d'examen mën a jàng lu mooy loolu dañuy continuer di jànge ci internet bi maanaam ak ci réseaux sociaux bi ak internet beeg yu demee noonu ak télévision yi yooyu waaye côté boobu tamit lenn moo ma ci am na ñaari mbir yoo xam si ni xaw ma ci jaaxal muy d'abord ñi nga xamante si ni nekkuñu ci milieu ba nga xamante si ni fa lañ war a jànge exemple mën naa jël man nga xam si ni yaa ngi war a déplacer wu ay kilomètres pour dem jàngi dans ce cas di nga génn di nga def déplacement boo xam si ni dina romb région par région te loolu dañ ko interdit actuellement te digguñu président wax ci benn yoon
muy loo xam si tamit jaaxal nañu ñu koy posé comme question di wax ñi xam si dañoo nekk fu sori te ñu war a def classe d'examen war a commencé le 2 ñooñu yan dispositif lañ war a mën a jël ban déplacé wu dem jàngi ci anam yi ko bëggee. beneen bi mooy ñooñu tamit bu fekkente ni déplacé wu nañ jóge ci dëkk boo xam si ni dafa am virus bi ñu distingué ko ñu war a dem ci dëkk boo xamante ni tamit amul virus bi ñooñu naka lañ war a doxalee ñoom loolu tamit kaala boo xam si ni jaaxal na ma ñooñu bu demee su fekkente ni ñaanuma ko kenn yóbbu na ci virus bi mën na indi foofu transmission communautaire ca dëkk boobu indi fa problème kon ñooñu tamit am nañ dispositif yu ñu war a jël maanaam ay test à la préalable yu ñu war a def si ñoom wala dañ leen di quarantaine wala nu ñuy defar ñoom ba ñooñu mën nañu intégrer directement ci école bi. SMN comme noonu nga ko waxee rek ñi war a jàng le 2 foofu laa ñëwaat parce que boo xoolee ñi war a jàng le 2 yaakaar naa ne élèves yi bëri nañ te booy xool ne maanaam tamit classe yi ndax gars yi dañ ko mën a jël seen mesure comme ni mu waree nga xam ne si tey jii bu la 2 jotee ba ñu war a jàngi ndax élèves yëpp dinañ matal seen masque yi matal tamit maanaam set ñin war a cetee ak yenn école yi nga xam ne si doy na waar lool SMN loolu tamit den ci amul kit bu baax a baax ndaxte boo xoolee école yi bu ñu waree jàng le 2 te yaakaar naa tamit mesure yi matul tamit masque yi matul te élèves yi dañoo bëri loolu lépp il faut nga yaakaar ne duñ ci am ak tiit pour maanaam élèves yi bu demee ci classe tamit maanaam fee bi gën a yokkaat SMN. waaw dañoo seetluwaat ne tamit maanaam ndax élèves yi nga xam si dañoo war a dellu la dëgg ndaxte masque yi wax nañ ne dañuy indi ay masques yu bëri yoo xam ne si lu mat 10 millions de masques daanaka loolu lañu wax waaye nag ndax masques yi dina mën a matee moo xam ne si tey jii élève bu ne di nga am lu tolloog ci 4 wala 2 masques wala 3 yoo xam ne si di nga ko mën a changé ndaxte masque yi boo xoolee daa am heure bu mu wax ne ñu ne par 3 heures de temps ko war a takk wala ndax élèves yi den matal mesure yooyu noonu ndaxte yaakaar naa ne kenn ku ne boo yoree benn masque yaakaar naa masque boobu noonu moo koy yor toujours yaakaar naa ne kon yaakaaroo ni dina ci mën a indi ay loraange yoo xam ne si ndaxte boo xoolee masque bi dañ ne par 3 heures nga war a takk dem fóoti solaat beneen wala nga utaat beneen. kon Pape Dara dañuy ñëw jeexale bokkale li nga xam si ni moo des ci point yi ñu jël. muy ñi nga xam te ni dañuy liggéey ci ay bureau yu demee noonu ñoom nee nañ dañuy commencé 9h ba 16h ñiy liggéey ci marché yi tamit wax nañ ni juróom-benn fan yu nekk dinañ pause benn bés ñu seetalaat marché bi pompaat ko pour maanaam foofu gën a set loolu tamit di dispositif yu rafet yoo xam te ni dinañ ko amal ci foofu noonu. université yi tamit ñoom seen njàng ñi ngi ko basé tamit ci internet pour le moment ndax jamono ji duñ jëlagul risque yi di fa delloo étudiants yi ndax dañoo bari te dispositif yooyu du mën a mate aussi tamit mu ni wut nañu 10 millions de masques yoo xam te ni dañ ko yóbbu ci école yi ak marché yi pour mën a protéger nit ñi ci jàngoro jooju donc daal bu ñu gisee discours bi nga xam te ni président def na ko am na ci yoo xam te ni tamit wax dëgg yàlla rafetlu nañ ko lool macha allah waaye ba tey muy question yu ñu posé woon noonu am na ci yoo xam te ni lu ñu jaaxal la muy question yooyu ñu posé ci côté ñi nga xam te ni ay élèves lañ déplacé wu war a retourner seen lieu bi nga xam te ni fa la seen école nekk bi nga xam te ni tamit ci la ñuy jeexale mooy yeneen classe yi nga xam te ni def ñu classe d'examen dinañ leen poser problème maanaam seen niveau mën na baissé mën na wàcc parce que su fekkee da ngaa war a def classe d'examen déwén ren jii ñu la yow premier semestre rek nga def deuxième semestre bi sax def ko wóoragul soo ko deful soo demee mën nga yóbbaale lacune yooyu mën na doon ay problème boo demee ci classe d'examen loolu tamit lu ñu xaw a jaaxal waaye yaakaar nañu daal incha allah balay jamono yu néew dinañ tàggu ak feebar bi di coronavirus ba jàll ci beneen domaine ginnaaw daal loolu su fekkee ne amoo beneen question booy posé mën nañ koo posé foofu ba beneen yoon incha allah mu ne ko defal. waaw pour ñëw ci question bi ngay laaj ndax lëndee bi ak dispositif yi dina mën a mata yooyu loolu su fekkee ne léegi retourné nañ loolu mën naa dina mën a nekk parce que boo xoolee classe d'examen yi maanaam boo demee ci école bu nekk 10 classes yoo jël boo xoolee classe d'examen yi classe yi fay def examen yi war a jàngale si luñ bari bari duñ romb 2 fu ñu fa nekkul benn 2 ñaar lañ fay def maanaam 2 kon côté bu fekkente ni jël nañ fay matuwaay yeneen classe yi ci def yeneen 8 yi ci def mën naa ne moom la ñuy séddale élèves yi classe bu daan def 50 élèves léegi mën nañ faa yóbbu 10 élèves rek su fekkente ni noonu lañ koy doxalee dina mën a nekk te xam naa noonu lay defee
ndax classe d'examen yi d'habitude duñ bàyyi ndax day fekk élèves wàññeeku bu ñuy àgg ci classe d'examen yi maanaam comme exemple ko joxe 10 classes yoo jël yu jàngi ci école mën nga ni 2 ya ñoo fay def classe d'examen léegi nag 2 yooyu soo leen tasaaree ci 10 classes yëpp dinañ ca mën a dem am distance beeg yooyu noonu loolu moom yaakaaruma ne dina mën a am problème xanaa buñ génnee biir classe yi ci biir classe moom mën nañ faa jël dispositif yi am mag fekk foofu noonu bu dee nag dañoo ñëw ci beneen question bi muy ngay laaj ci masque yi ndax nee nañ 10 millions masque jamono bi boo xoolee bi xaymaa nombre élèves yi war a def classe d'examen ñu ngi toll ci 551 000 élèves xam nga 551 000 su fekkee ni jël nga 10 millions masque loolu bari na ci trop dina ëpp sax lu bare ndax 551 000 1 million rek dana leen mën a matal ba def nga jëlaat def bi boole ko ci ak yeneen millions yi ci def moo tax côté boobu tamit mën nañoo yaakaar ni élève bu nekk war na mën a am nombre de masques yu soxla te it duñ toogaat rek jël 10 millions de masques yooyu yem ca ni mooy nekk année bi li des ci année bi yëpp déedéet 10 millions yooyu pour démarrer rek balaa élèves yi di jàngal lu mat ak weer wala lu ko war a lu xaw a bari rek dina fekk am ñu programme waat beneen nombre bu gën a bari pour mën koo joxat élèves yi ñu takk ko comme ñu war waaw Pape Dara ñi ngi lay jaajëfalaat yow di jaajëfal waa groupe bi yëpp comme ni nga ko limee rek bàyyi kenn di kontaan ci ànd ak yéen comme ni ngeen ñu koy defee di ñu dalal kontaanoon tamit ci génne leen xalaat ci nga xam si ni moom la président de la république joxe tey jii ci discours à la nation bi kon di leen joxaat rek rendez-vous incha allah ba beneen yoon jaajëf. waaw kay jërë ngeen jëf kon SMN yaakaar naa ne kon SMN leeral na liñ fi indi woon lépp yaakaar naa leeral na cours bi nga xam si 21 heures la leeral na tamit maanaam élèves yi nga xam ne si ñoom dañoo war a jàngi le 2 ñoom xam nañ seen bopp leeral na lépp loo xam ne si daal ay questions yoo xam ne si laaj nañ ko ci kon Sunuyeb TV kon ñoo ngi leen di gërëm yéen ñëpp SMN lañ dalaloon tey jii ci groupe Sunuyeb TV di leen wax ne ñoo ngi nuyuwaat bu baax a baax waa groupe bi yëpp Garas Sey Mamour Dieng ñu leen nuyuwaat bu baax a baax di nuyu DJ Pape Diouf di nuyu Dame Ndiaye di nuyu ñëpp bàyyi ji leen ñëpp ñoo leen nuyu bu baax a baax di leen wax ne daal ba beneen émission incha allah. mbokk yi pour nga abonné ci chaîne bi yomb na bouton bii ngay bës fi ñu bind s'abonner mu indi la train nga bës ci kaw su ko defee lu ñu dugal rek ngeen mën cee jot jërë ngeen jëf.